asalaamaaleykum yegg si leen jàmm si suma YouTube channel bi tey nag dama leen a woon nu may toogee suma ceeb bu yàpp bu yomba gaaw te neex. Hello beautiful viewers, it's your girl Kumba. Today I'll be showing you how I make my delicious, easy Benachin. Coucou les amis, bienvenue sur ma chaîne YouTube. Aujourd'hui je vais vous montrer comment cuisiner une simple et délicieuse Tchep aux viandes. You'll be needing the items on the screen. You can decide to add more vegetables if you like. First, we peel our vegetables and cut them into pieces. Ici, on va mélanger l'ail, poivron, feuilles de laurier et oignon. Léegi nag dañoo wol suñ laaj, suñ liñon, green pepper ak suñ laurier. Mun nga xaar ba nga wol ba pare nga yokka fa sa poobar. Add 250 milliliters of cooking oil in your cooking pot. Maanaam genn wàll liibari diwlin. Add 1 chopped onion in the heated oil and fry till golden brown. Liñoŋ bi daf ko jox caf ko bu neex ak color bu rafet. Whilst we're waiting for the onion to fry, we wash our meat and add some salt. Après avoir lavé la viande, on va ajouter du sel. Buñ raxasee suñ ndawal bi bem set, dañ fa yokk tuuti xorom. Léegi nag dañoo bàyyi suñ ndawal bi mu fry bem brown. Now we'll leave the meat to fry till golden brown. Maintenant, on va laisser la viande frire jusqu'à qu'elle soit dorée. Et puis, on prend une partie de ce qu'on a mélangé. Léegi nag dañoo tibb ci suñ nokkas bi, def ko ci suñ ndawal bi. Here we add a small portion of what we blended into the meat. Léegi nag dañoo bàyyi suñ liñoŋ bi bem dog. Then we will let the ingredients to cook in the oil. Nous laisserons ensuite les ingrédients cuire dans l'huile. Léegi nag dañoo def tuuti ndox ci suñ cin li. Ajoutez un peu d'eau dans la marmite. Buñ bàyyee suñ ndox bi ba muy waaj a jeex, léegi nag dañoo ñëw ñuluk suñ cin li. Ajoutez une quantité appropriée d'eau pour cuire les légumes et les riz. Add a suitable amount of water to cook the vegetables and the rice. Buñ defee suñ maggi ba pare dañ fa def tuuti xorom. Add in a teaspoon of salt. Ajoutez une cuillère à café de sel. At this stage, we'll put in our vegetables. Voilà, ici on ajoute les légumes. Léegi nag dañoo dugal suñ légumes yi. Couvrir et laisser pour 15 minutes. Léegi nag dañoo tëj suñ sugeer bi bàyyi ko for 15 minutes. After the 15 minutes, we will remove all the vegetables and set them aside. After 15 minutes, bi dañoo génne suñ légumes yépp ñu teg ko aside. Après les 15 minutes, on va retirer tous les légumes et réserver quelque part. Buñ seppee suñ légumes yépp dañoo raxas suñ maalo bem set sóor ko. Soo fekkee ne nag ndox bi dafa ndaw, mun nga yokk ndox bi. Wash the rice and put it in the pot. Here I use 500 grams of rice, so the water was enough. If you want to add more rice, make sure you add more water. Lavez les riz et mettez-les dans les casseroles. Ici, j'utilise 500 g de riz. Si tu veux ajouter du riz, il faut ajouter l'eau.
Add the remaining part of the blended ingredients in the pot. Dañuy jël suñu nokkas bu des yokk ko fa ba pare yokk fa benn kuddu xorom. Ajoutez la quantité restante des ingrédients mélangés dans les casseroles. That's it guys, we have our Benachin in less than an hour. If you enjoyed the video, give it a thumbs up, subscribe and comment down below what you'll want to see in my next video. Voilà les amis, nous avons notre Tchep en moins d'1 heure. Si vous avez aimé la vidéo, donnez-lui un coup de pouce, abonnez-vous et commentez ci-dessous ce que vous voulez voir dans ma prochaine vidéo. Merci.